وإني أعوذ بك وسلطها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وسلطها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون لممكن يعمل له كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يعمل له كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون بممكن يعمل له كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون بممكن يعمل له كن فيكون ملكني أنت الملك والملك ما لم يكن للملك أو للملك سقيتني إلى جنان ببيان خيبك يا من خادني خير الحياة سكرتني عند جميع جندك يا خير جار خدمت عندك سكرتني عند جميع جندك يا خير جار خدمت عندك من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى أخدم إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى من ظن أنه يكون أبدا يهدي بالذي كخدمتي بدا فقال ضلال والإضلال ينقاد منه بالحلال مداه فضل لدى لبرولي مداه ونا هنسي كل ولي مداه مدى لدى ما يمبى ما ويودي وكف سندا مدادو هندونا سيقلوا مدان كفاني الهدى والبلوى مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى الخيام وسمت ردياني سبودياني والله رضوان الذي أهلاني ودياني سبو أفلاسا والله رضوان يخلد الحسن ردياني سبو دياني والله رضوان المقيم الجاني ردياني خلفاء الأرباب مستردا مخردين المنبع من لم يكن هدية فالكريم ردياني ياردا ليس يرم جسل الله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعد جزاء صلاة من كرموا يلقاني هل الذي دون الفراء الخاني
يا ربي في الوروف وخيرها وجدت بالمقروف بلد التليف يا ربي في الوروف وخيرها وجدت بالمقروف ملكني بكونك الكريم ما خاد لي تفسير وتكريما آتيتني من قلبا أنسى كل ما مدى من أدري ما وتسلما كافاني من ما يوقف فناد بما لخير ساخ أكرمني بخلق والله ربي ولم يكن له كفوا أحد ناداني الله مكرم سمر تناديا بي كفاني الكمر وجعل الأكرم أنفى الكرم والدرري بخير رد الإنسان السلوك نبي القصيدة خارعة للعادة المفيدة يا حي يا خيوم صل بسلام هل الذي جاء بأحسن الكلام هل الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم والتقبل ذا كلام من على خارج الوروف بما يفوق سن من مغروف لناس خروف قلب ربا يا من كبا وزب خروري ونبا ولي يا رحمن يا رحيم يا خيو ويا خيوم يا مكرم يا هاجاك عبدك خديم سلام مسلما على مساس والغلام Sëriñ Saaliw Mbakke akade xam yàlla moo liggéey pour yàlla fay ko borom jannatul maxwa moo bari ndam Sëriñ Saaliw woo dem gaañi duniyaa ji tey la dee li leer moo di borom Tuuba doom ya ñoom ñëpp a dem ba jeex Sëriñ Saaliw woo dem gaañi duniyaa ji tey la jeex li leer moo di borom Tuuba doom ya ñoom ñëpp a dem ba jeex keroog dem nga daa jaaxal nit ak junne kullum tereeloona waa barsaq ñoom ñëpp a bég ba fees bis baa ci maa yéeme te moo def lu def yéem ni moo yóbbu Sëriñ Saaliw Mbakke keroog ñëpp a jooy ba weex jërëjëf Seexu Bamba yaa ma taandal ku la am dootul ñàkk bay ñeetaani jërëjëf Seexu Bamba yaa ma taandal ku la am dootul ñàkk bay ñeetaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yow yaa jëfal yàlla lépp lum santaane yaa jëfal Mustafa la xawsiyata noon yaa di xayrul xadiimi fii diiwaani yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo ngeen gi yónneen wallaahi yow yaay waane Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas gëmuñu ñun ku dul Xaadim mooy ki nu saf te moon yee na ñépp dal maase ni xiin ma jóg taway fi Ahmadu tey jii la neex ku nekk ñëw jël saf sëriñ ja ca kaw
kër dajale leen fa biro Ndar ñoom ñëpp weddi yàlla far bam des ku mat ci Ahmadu cey booba bis lu ne fa xew am te ñu diit ba far gërëm ñii gaay di yuuxu bëgg a dem ku nekk jiital Ahmadu ñii soppeel gaalamu soor ñii jël kurse di ko yor ku nekk naa yàlla du buur man waaru naa ci Ahmadu moo signé allahu toftal ci allahu samad moo signé allahu toftal ci allahu samad naa lam yalid walam yuulad jàmbar ja daale Ahmadu xoolal ku dëdd waa këram tappi ci géej wut ngërëm dëddu dërëm gàddu dërëm fu ne la julli Ahmadu julli na fii ba Baafali borom Tuuba maa yomba yi moo fa la baax ga boog moo ko jëli indi ci réew mi Ahmadu moom la nu yóbboon Dakar rab yi ñëw di ko fa xaar mu nekk nii bay jag di sar wallahi kenn du Ahmadu sëriñ si ñii su munu lan am na ci ñooñ roboolan ñii di isib ñii nisfilan kaamil bu mag bàyyi Ahmadu taal bu fi takk bay melax dex bu fi fees bay bal ndox barkeb Xaadima tax mu dox jot nanu xam nga Ahmadu saa yiris rek da koy misaal yoonam yi yoon yépp la suul jumaam ji yéem na Sénégal te yéem na ñépp Ahmadu dëkk ma daw ci dëkk yi dongaam yi man ci donga yi boole na mboolem tag yi maa sama mul ci Ahmadu addina yàlla ko ko jox ku ko fi am moo la ko jox ku falu tey ji bay wari gox Tuuba nga ñëw ci Ahmadu Senghor Sëriñ Fallu ko fal Senghor Sëriñ Fallu ko fal Juuf bay laa moo ko jëfal lay wadd maam saalo ko jël jébbalu ko baayam Ahmadu addina bi Bamba fi man addina bi Bamba fi man laaxira it mooy kafa man fii ku fi yeewu def ni man jébbal sa lépp Ahmadu bi mu dellu see fu ne jàkka yaa nga fa sampe tey ñuy sant rek ku ne jàmm xew ci sa diine tey ridani laahu halal xadim bi ki yàlla may wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf na ko yàlla fay bismillaahi ma fas yéene way borom Kajoor day guddee la man di leer ba tax mu doon ko ami jaar ñi mel ni kii wëree su leen di fàtte ndax danoo ne woon ci yàlla may borom di naan subhaanawul xarib ku dee la gëm xaadim rasool ngir yàlla ak jëmmi rasool amul leneen lu ko yitteel lu dul gërëm ta sax ci tuub kookaati Seex Masamba Jóob ma santoon saam saxal ba duub bacca da yépp fàtte lépp bay sant Seex Masamba Jóob ku teela làq alquran di ku teela aw ci yoon te mës la am xolub na ñaan jaaraama Seex Masamba Jóob li tax ma way ko tey mu leer ba réew mi xam ko ndax lu riir bëgguma kenn di fandare te dégg Seex Masamba Jóob xamal ni Seex Masamba Jóob sigil na xeer wu sant Jóob askan wu ñëpp ànd laa ba tax ñu naw ko sant Jóob jëfal na yàlla sun borom ci waawi Ahmadul Xadim te xam ni ruy yàllaay borom jaaraama Seex Masamba Jóob siraamam sasin la daaru sam daldi reet dajje ñu toll ci nawet njaboot gi boole seen baat jëbbal Seex Moodu Masamba Jóob mooy baayu Seex Moodu Badar Jóob di sayu siir ba namp ngor jàmbaar la moom te xam la war siggil na Seex Masamba Jóob ba fi mu ne
waa daaru fa nay jëm ma seetu leen a sab mu booy dañuy murid yu xolee see ca mbër ma Seex Masamba Jóob bul fàtte Seex Moodu ma yaay Jóob ak Sëriñ Fallu Jóob ak Sëriñ Mbàkke Jóob moom pekkees yàlla fi yàlla bàyyi Seex Abdu Rahim Jóob ak i rakam ak njabooti Sëriñ Masamba Jóob bismillahi man la dal qur'aano kama jaal mawaddatan bayna rajul fa malaki nasan moom moo di buur bi ñépp xam moom moonu moom kon nan ko gëm te kenn du gis ñun kemam te loo fi gis moo ko amal moo bindu góor bindu jigéen moo bindu loo fi man di seen moo jël ko feew def ci jigéen def ko ci góor ñu koy doxal yow mii di góor déglu ma tey ma wax di koy jigéen di woy di jor goroo ka bonte xëy ak di jaru di may alal jigéen ju baax day doon ku teey am kër sa lool te bañ a géey woyof sa war booleeg liggéey tabe balum yor ni jëlal maanu tajum yow ku ko def booleeg lewet mooy ki ma saf yeewu tey balu mu def ngeen ko kii moo ma tëjël doole bu wér sàmm bu wér taneel daret ba naa du ñor si solool di wéri cër xel ma rafet mu lay xelal am jàmm lool te mën a mu xolam ba yaate du la benn ku mel ni kii kenn du ko beñ boo ko yoree da lay matal déglul ba tey ma wax fi man yaa toog yarul te bañ bon du fen du jëw te mënu gan jigéen ju mel nii ma ta jël ku baax ba neex mu yokk fi suuf te buy nuyoo di toog ci suuf kii ku ko am ko du la soof safaanu kii da lay xatal déglul ma wax la yow safaan te mooy jigéen ju mën a ñaan ëppal rambax boole kañaan matul jabar da lay la jël jigéen ju dul duy du woor mënta defar kafe gu foor ban fa diriir mu mel ni góor matul jabar da lay la jël buy dox itam di wax fi suuf te lum togg mën ni ko fuuf saa bu tëddee ni wàpp foof boo ko takkee am ndaw gangal ku reewareewu xolam ba bon làmmiñ wa ñaaw mu mën a fen sàggante rëy kii rek a bon fu mu la wutee yow ni dawal ku reewareewu xolam ba bon làmmiñ wa ñaaw mu mën a fen sàggante rëy kii rek a bon fu mu la wutee yow ni dawal jigéen ju ñaaw te mën a jëw jikko ja ñaaw te bëri a sew mu mën a tooñ te gaaw a bew foo ko fi gis na ko xajal ku gaaw a mer am doole lool te gaaw a door te nekk njool boo wóoluwul sa bopp lool bàyyil mu dem fu mu la dugal bu xata xat te mën te muñ boo ko tuddee mu xëy la bañ te ku ko laal mu door la dañ ku def ba dee moo koy jël jigéen ju dul sot du bale taam fitum xëy dara ne koñ bi ñëpp fuloo kile boo ko takkee loo gis mu ñël jigéen ju dul toog du toog te lu mu wax ñëpp ni buur nga di ko gis foo ma safoo ci ab safaan bu la xamal jigéen bu dee kuy gaaw a wax te mënta waxir wax du neex bari ji koy ñuul ak a weex kun ko salax am ngaw gangal ku taaru lool te dayluwul ku ñàkk jom te yeewul mu lay te réew te yeewul loo bëgg-bëgg yi du ko jël yonent bi nee nanu woon jigéen ju taaru lool te bon gàncax la rek gu sax fi sën naat na de waaye meññalul yow mii jigéen déglu ma it ma wax la góor gu jarawu mu di jullit ba mu fit mënal la yow mën naa seet góor gu la yor te mu ñal boo ko gisee mu lay xelal bëgg la lool man laa defal bu la ma yee gu rëy yoyal bul xaralal ba jaay sa bor bul gaaw a gëm nit dina wor seetal ku baax te bañ a wor te bul teg sa bët ci alal bul xaralal ba jaay sa bor bul gaaw a gëm nit dina wor seetal ku baax te bañ a wor te bul teg sa bët ci alal saabu alal taxee nga sëy des na la xeeb ndax yaa ko tey lii nag saful jigéen ñi tey ndax li nu gëm moo di alal saa boo bëggee yow doom ju baax négal ba gis askan wu baax nga jël fa sëy bu baax doom dana ñëw yàllaay dogal ku door di xas lu mën a yor yow bu ko xool sàmmal sa ngor ku rëy te réew ku mën a yor day xëy gis rek toroxal lamp faal borom gaawaan borom daaru an mananu Seexu Ahmadu Ndumbe xabaan jiiri jal moo leen fee lamp faal borom gaawaan borom daaru an mananu Seexu Ahmadu Ndumbe xabaan jiiri jal moo leen fee soxna jaara moo jara woy soxna jaara moo jara roy doom ja Bamba moo matuni beña tay tay sello mbër mu yëkkati loxoom taxawal diine lislaam àndul ak kuy dul xalmaan yéeg ca kaw tundi jeewoo soxna jaara njukkalam ay xalimam mënu ko lim géej bàcca ba mu lëm moo ëpp la mu feeñal xamal ni géej xamulam joo
ca taxaw di ko xool maanaam yow xaritum mool moo déppi andi ndawal Bamba di mool moo manu ndox moo watti gal jënd kay doo kàppar ñi sëf ay sool bay bay laa borom ndeleen ni ma soxna Mariama mam jaara ngàcca ngalaama fi baax ki sa dooma ay seexam nga ni seexale hamdalay rabbil jabaar war na géeri wal baari Moodu Mbàkke moom baare moo demoon andi xeewal bëgg Sëriñ Tuuba bëgg borom Tuuba jàmmi fii la ak fa nu jëm fii baak danay xeewal njëkk faal ak njare njaay cër nga leen calal la jaay lamp maam Seynabu Njaay Seex Ibraay aboori daal ñoo nekk daal ngir tàmm Sëriñ Tuuba